man la Cherif Gueye dessin animé man maay defar yooyu noonu man maay defar dessin animé man naam comme ça ci bind bi lettre bi da ngeen ci gis Fatou Dieffa dessin animé man nii maa koy man maa doon Cherif Gueye lii nag man maa doon Cherif Gueye man maay defar Mickey lii nag théâtre bi ñuy li ma leen bëgg a conseil ku bëgg a seetaan suñuy vidéo na ngay abonné yu bëri nit ñi xam ne ñoo koy tegal seen bët waaw waaye nag boo ko abonné ay théâtre yu bees takk dañuy génn yi ko gënoon bëgg xoolal yu bees takk man naa xoolal danañ ci def ñanku ñu ne déetawaay danañ ci capturer ñanku ñu ne déetawaay danañ ci capturer 10 000 ñu ne déetawaay danañ ci def Moodu danañ ci def Ibrahima danañ ci def kii nii waay ay sàmm ku ne lañ ciy def votre xarit bi danañ ci def sax waaju baax ci théâtre bi ñuy wax di wax ngeen di reetaan di xorom xama ren leen di seetaan defuma koor mais gis nga koor ren gi billahi théâtre bu neex ngeen di fekk yéen maa leen wax ci incha